اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي طالبي بوكي جوليدي ني لين دي نيو باخ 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 دي لين زيار كي تيرتال سو ويرو كوبو ريوي تيرتال بويرو ريوي تي ماغ لول سي نون tiant gi nak borom liggey bi rek lañ ci jital kon liggey bi rek lañ ci jital borom liggey bi rek lañ ci jital bis bi da wone bis bis lu bo xamne bisu sante dañu ci digal ñu sante lako ci borom bis bi dañu ci digal ñu sante lako ci borom Je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous avez dit
Nous sommes tous les deux. Nous avons tous les deux. Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux.
lenn rek lañ lenn rek lañ no bokku lepp no bokku lepp no and lepp no and lepp ñoñi itam ma ngi leen di sante di leen gëreum sante gu reey ndax ñom sama bokki talibi ñaari anam la ci taxawé ci sama bokki talibi sama digënté ak ñi tuddu sëriñ bi sama bokki ñaari anam la ci am sama digënté ak sama bokki ma bokkal sëriñ bi ñom sama ñi nga xamné xadam la ci ñom ñi nga xamné xadam la doon ci ñom ak ñi nga xamné mbokum talibi la doon ci ñom ak ñi nga xamné mbokum talibi la doon ci ñom da ngeen ma ngi leen di séré rek sama ñi xal waxtu wu ne no guma noyi ma ngi leen di séré ne ma ngi gëna yees sama jaante ak sëriñ bi di leen di gëna yees fetali sama laxay gi ma fassiyé laxayo fassiyé liggéey sëriñ bi té lépp nak ma and ko ak ñom té lépp itam luma ci wut ñom la ci jital ci sama bop ma ngi fassiyé nokki guma nokki ma ngi koy fassiyé jaante ko ak sama digënté ak sëriñ bi ak sama digënté ak ñom ak luma mën ci aduna lu mëna doon rek ma and ba fassiyene ko and ak ñom rek ba faw non lolu moy sama cient ak ñom mënuma ko wax sax jël lami lolu mënuma ko wax sax ndax mënuma ko wax sax sama lami non la ko mëna firndele waye non ni rek la ko mëna firndele delusi itam nak ci cientuk bopam muy sembu reewi nu sembal serigne bi té bokon ci le ministre mu bok ci la nga xamné mom la niserulone bopam xawma sax ni koy waxé wayé mom lu fagulone bopam la xawma sax duma koy waxé wayé lu fagulone bopam ba nopi lolou mom dañu am tawfiq kenn lolou mom dañu am tawfiq dong yam ca nekkal ko ci muy liggéey bu reey bi di dara ji di université bi liggéey bobu doyna war lol ci man neena liggey bobu doyna war lol ci man xalat ji mom munumako ñak xalat fasiyene ci liggey serigne bi waye nak ni ñu ko ande ak man muy sama bokki bop yi bokki talibi ni ñu ko ande ak man bettuma sax ndax xam seen digënté ak sëriñ bi ñom ak sëriñ bi waye nak fekk na ci ñom lu kawé nak sama ndort lo xamné reyna ci man lool mënuma ko xam numa leen di santé te loolu alhamdoulillahi rabbil alamin ñom ñëpp ci massé and ko man jitu mo len ci lu dayne li de ci be no bokku yene ji bokku xalat bi bokku passif bi bokku djublu gi bokku djef ji bokku liggey bi kon ñoñu nañu xamne amel na leen cient gu reey xamne dama and ak mom ba ci kërëm borom liggéey bi damay and ak ñom ba ci kërëm borom liggéey bi ma sant leen fa kanam loolu moy lay sedd sama xol fofu rek la ko jëme kon jërëgen jëf ma ngi leen di sant di leen gërëm bu baax yeen bokk yi ak talib yi di gëna santat geneen cient nak go xamne mo ci doliko ndax jamono ji nu wessu xatna lol waye tawfiq serigne bi rek mo nek ci sun kanam nun xamunu dara tawfiq serigne bi rek mom lañuy xol bu nu seugé rek mu wonnu lolou rek mo ci am neena musunu ci am ben titangi ci xew xew nima ko da leralé rek nun
Il y a un rek. Ndax serigne bi luma ta fagu ci nun fagul nanuko luma ta ñaan ñaanal nanuko te juwona ci ak borom kon yalla nak mo xam limi def soppiku jamono nak mu musu fe jog digale mak jam yi musu fe jog te du fi jog mukk lolu moy xew xew bu yes lolu moy xew xew bu yes bi lolu dong la waye nak amuñu ci lenn luñu jaxal neena nak dara amuñu ci luñu ci jaxal wala lenn luñu sikki sak musta am ci bir lolu nak ma am waye nu xawa woré waye nu xawa aw doxine aw woré aw doxine wa ñom itam ci seen liggéey rek lañ nek ñom nak ci seen liggéey rek lañ nek ñom aduna yi ndax lañu xam borom xam xam yi ciayri borom xam xam zahiri lañu xam mom lañuy jëfëndiko lolé nak ma sant am ci cient lol ma am ci cient lol waaw ndax président Macky mi fi nek dimbali na ma lol ci sama taxaway diine bi dimbali wu sax bopam la dimbali luma sedd rek seigne touba tax te sedd na ma cieur bu doy seuk ndax lima munta ñak dimbali na ma ci ak luko ci meuna fek nak waye na xamne nak ku jëf ngir Seigne Touba doko recc mukk da nga gis pay ga tay dang ko gis ëlëk lolu mo waral man sama bop sama kem katan def nako ci kaw and ak ñom ci fagu tef yi nga xamne mom lañ santane ci watandiku gi ci lolu njariñal jam ñi ndongul sahir la waye njariñal nit ñi de nak def nañ seen kem katan waye lolu nak ñom nguur gi def nañ ci seen kem katan lolu nak motax man itam il faut que luma ci man sama kem katan lolu motax nak man tam luma ci man sama kem katan dana len ci wuyu dana ko diglé itam kon nak nanu gëna gorgorlu tawfiq yi ñu am ci sunu diine ji am ko itam ci and ak nit ñi yalla denk aduna ji man ko and ak ñom sunu kem katan ak tawfiq ji bu ñu defal ñu mëna and ak ñor aduna ji man ko and ak ñom wa lol nan ko jëme kanam loli na jëm kanam wa li borom xam xam yi santane ni ci zahir si ci muy watandiku gi ak watandiku gu meuna don lañ ci diglé nan ko gëna xam nan ko gëna jëfëndiko wañuul dara tayit alhamdullah ndax amna ño xamne ñom japp nañ ne lool rek moonu ci liñu ci lañuy muccé amna ño xamne lool rek lañ japp ne ci lañ wara muñu muccé lool ken kon def ko kon nak lool def ko wañiwul dara waaw te itam wartif la te lool nak wartif la def ko nak def loolu ñuy diglé wartif la waaw ndax akwan wa net ngeen top alquran dafa wax ne ngeen top ati wallahi wa ati ar-rasul wa ulil amri minkum lol la yalla wax kon nak and ak ñom kem katan niñ ko gisee and ci jappal leen ci lolu ndigal rek la ndigal la jitu won na banopi nak rafet na ci boole gi ñu yalla boole ñu bokku rew mi boole gi ñu yalla boole ñu bokku rew mi ñu and masla bobu ñu and masla
bala bobu lolu rafet na bu doon ndigal itam muy lu rafet rek ndax jam rek lañ bëgg ci réew mi mucc rek lañ bëgg ci réew mi lolu non rek la démé kon non rek la démé président Macky ñepp xamné sant nako gërem nako dimbal na ma ci sama taxaway kam katan luma defal rek Seigne Touba tax luma defal rek Seigne Touba tax ana dama koy gëna bayé ak Seigne Touba waye dama koy gëna bayé ak Seigne Touba te xamne du ko recc mukk li alhamdullilah rabbil alamin li ñu doon ragal itam alhamdullilah rabbil alamin li ñu doon ragal itam jërul ragal wa fu ko yalla yem lo rek fu ko yalla yem lo rek mu yem fa waaw kon suñu xel man na dal retir kon nak suñu xel man na dal retir man na no deglu suñu borom rek man na no deglu suñu borom rek ci ndigal dong la ñi ci ndigal dong la ñi fu len yalla yem lo rek ñu yem non dong la non ni dang la kon nak nane sante yalla bu baax gëna dello Seigne Touba suñu bop te sellal gëna dello Seigne Touba suñu bop te gëna sellal suñu kep katan nan dox nan dello suñu bop lepp nan ko jël jox ko Seigne Touba tay ak ëlëk suñu lepp nan ko fab lepp dello ko Seigne Touba tay ak ëlëk non rek la démé non li rek la démé nan nek ci li nek rek dak ci kem katan sax dak ci kem katan sax dak ci yam yalla sax dak nek ci jamu yalla la dess lepp nak la dess lepp nak nu liggéey lako Seigne Touba la dess lepp nak ñu liggéey lako Seigne Touba li tax mu tuddu abdullah wa khadimu rasulih li tax mu tuddu abdullah wa khadimu rasulih di jamu yalla diko liggéey loolu rek la ci wax loolu nak kon sañ nañu sax dak ci jamu yalla sañu sax dak ci liggéey lako kon nak sax sañ nañu sax dak ci jaamu yalla sañ nañu sax dak ci liko ligé nan nek ci digënté bobu nan nek ci digënté bé rek non rek lañu nek ci non ni lañuy nek suñu digënté ak mom rek non rek la démé kon nak jël gën jëf kon nak ñi ngi leen di sant bu baax di leen gëna sant bu baax baax di yéssal cënt gi bu baax baax mbirum liggéey bi itam titu ci dara néna titu ma ci dara waye nak nañu gëna gorgorlu nan gëna gorgorlu ndax day liggéey bu reey ndax day liggéey bu reey nak mom université bi sax matal bi nga xam bu té bi mom moy milliards yi ñi ci def mom waxuma la milliards yi nga xamantene moy matériel bu té bi milliards yi ñi def ci université bi wa bu sotone cholet itam bu sotone cholet itam milliards yu toll nonu mo koy defal milliards yu toll nonu ñi ci def wala yu ko fouf sax mom lañ ci defat ci bi nak nan ci def sunu yene nan doli gëna rafetal sunu yene gëna wërël sunu passif gëna yok sunu ité gëna am xamit nek liggéey la bo xamné nak gëna xamit na liggéey la bo xamné nak dañ koy bayyi xel waxtu nek dañ koy bayyi mom liggéey université bi ak daara ji waxtu dé mo xam par ay bis la ko bayyi xel luway man nang ko ci def sa suma kenn nak waye luway man def ci doyna ma lolé li ma taxmati ko sama kanam ak sama gannaaw la ci jula néna li may wax nak kanam ak gannaawam na yag lol la ci tax la gëm Seigne Touba rek té day wéy di wéy té lolou day wéy di wéy buñ ko yamalé fenn inshallah duñu xañ dara dañuy yok rek ku ci def da nga ci gëna yok rek day yok suñu lepp dañuy yok suñu passif dañuy yok suñu ité dañuy yok suñu wërseuk dañuy gëna sellal suñu wërseuk gën ko mëna jariñ ñoo yépp nak loolu nak yépp ay jariñ la yo xamné loolu lepp ay jariñ la yo xamné lu jëm ci ci ñun la rek jëmiko nak ci la nga xalé doxene wawunu dox ñu jëmiko ci lam nuy andil muy yiwu aduna ak yiwu al-akhirah lool rek la ñu andil loolu rek liggéey bobu buñ ci défé liñ ci man lepp lool rek la ñu andil nan ko xamé nonu loolu fo ci la fi la nek néna fofu la nek fa yéé nako sama bokki talibi yépp té yi nak yéé nako sama bokki talibi yépp waaw lañ ci jëlé yéé nako sama bokki talibi yépp nan nek fofu rek jërëgen jëf ñi nga xamné dal sant na gërëm na waye dal na ñepp xamni dal sant na gërëm na sama xol sedd na guuy sama aaju fajuna ba nopp waaw luma fi def soxlu mu fi dara lu fa seen sax legel Seigne Touba rek
dara la fi soxlu wu dama fasiyene lima fi sax lepp ma liggey Seigne Touba yalla yag lool amatu fi ben aju amu fi ben aju lool liggey Seigne Touba yene ko sama mbokk talibi loolul liggey Seigne Touba yene ko sama mbokk talibi rek lool yi rek la bëgg sama aju fajjul waye man sama aju fajjul ba def ci biir ak ci biti ci biir ak ci biti ndax man dama doon wul rek man Seigne Touba rek la nuut manam gindiku Seigne Touba rek la nuut te gindiku ci Seigne Touba rek la nuut te amna ko kon sama aju fajjul man man na yan nabi fanana fanana bakay ngay lool bakki jere jeuf kon cheikh bass seigne touba cheikh bass dama ko don tambali rek agalel am nga digel ci agale ay bat bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al hadi al amin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawir al duhani wat tamkin ci ndigelul serigne bi ñuy ñaan suñ borom mu yagg fi lool te and ak wër banal yu reey yi mu am ci l'islam am ko ci liggéey serigne touba te ñepp xamne amu jënd yitté juddu joy yalla nako suñ borom bayyi mu yagg lool ba lepp sot ci kanamam bam sombat yeen sombu ci barke serigne touba kon dañ ci dolli ay cadeau yu neew rek ci ni ñu ko serigne bi santé ndax lim wax dara mënu ci doliko masna wax cheikh mohamed leen bari ne ko mom serigne bi ne ko sa ben bat bi mo gën suñu juni bat waye dañuy wax ne kon ben batam bi mo gën suñu million bat talim waxit lepp aduna sepp dig nañ ko leral nañ amul dara luñ ci ma doli lu yesu sante rek ak soñu ak fatali bis bi ndax niko serigne bi diglé magal gi mi ngi tombek fukki fana djom ñet ci wéru safar reñ ji mu wara tollok bisub talata ak djom ben fan ci wéru octobre kon serigne bi néna mi ngi koy fatali ñep bokk julli yi ak bokk talibi ñi nga xamné ñom la sékkal l'islam ji mu leen ci ndokkel diko and ñom di jokk bokk l'islam gi bokk talibi mur yi nga xamné nak ñom la señu digël señu lettre ñepp ñu leen koy fatali ñu xamné ndigalu Serigne Touba la lo xamné moko santane won ci ñarëm ta daan ko defal bopam waxna bu bis bi ak seen ko ci ñepp santé la yalla suñu borom lu way man di tambalé ci gennar ba ci gilem non la ko Serigne bi santane won ta da ko def bu ma san ak si itam ñepp xamnañ ci tarikh ne Serigne bi dafa da diglé digël ko bokk talib yépp fune waye togi fa ay ndab andiko ci ñeerim ci keur gu tedd gi bu serigne bi selmele tisbar xolal bofum terangi ne nañ ko sedele kon lolu nañ xamne lu itel serigne bi la lu fa ñor la ndax moko daan defal bofum bo nopi digle ko waxne kep ko xamne mbegam sa mbegam bu axé nang ko ci santal yalla ci bis bi kon nak bu ci way xeb dar way bu ci kenn yem dar ndax lu ci way def rek da nga dajé ak payam serigne bi ñewut bor dafa am pay kon niko serigne bi santane rek nako bokk talib yep xamé non niko serigne bi waxe itam jang alcorane bi itam niko kilifa mi jekki da diglé mi ngi koy fatali ñep nako ñep tambalé santane won nako sax waye neen mi ngi koy yessalat ginaaw yoru tabina ba bañ ñi ag ci bisba ni ngi ko da santane yep mi ngi koy fatali di fatali itam qasaid yi nga xamné serigne bi yako def te serigne bi leral lepp lim da déyalé borom lolé itam serigne bi né mi ngi ci soñu bokk talib yépp ak lépp lo xamné nit man nako ci lu bax nako cheikh mahamoudou farid da waxé nañ ko magal ci lépp lo xamné ak jaamu yalla ak lu bax kon nak serigne bi néna mi ngi soñu bokk julli yépp di soñu bokk talib yépp ci bis bi nga xamné amul lu mom muy bisu serigne touba bi bu lolou jallé itam nak mi ngi soñu bokk talib yépp ci ni mu ko waxé nga xamné ñepp xamné né day itém moy daré cheikhul khadim gi nga xamné manis na wax né na li fi serigne touba bayone mo fi dess yalla def itam cheikh abdul ahad mbake na lon ko serigne saliou mbake ñewon motaliko bu ubi daré alcorane ji bi yalla defé nak kilifaam yu ko fi wutu di cheikh mahoud leen bara ak cheikh sidou massar ku ci ne amone yene ja mom bimu aksé nak waxtan mom jëk wax ñepp degg nañ ko moy musuma am ben xalat wala jenn yité dumay daari Serigne Touba ji kon nak Serigne Touba da ko ci liggéelo
liguey bi feñna ndax bam ko tambulé ba neug ni sante na bokku julli di sante bokku tel bi ndax woné nañ ci yité woné ci taxaway woné ci positif kon dalé ni sante ci liwesu lepp ngir xamné le serigne salim mbake da wax né joxe bi dafa jitu laaj bi kon motax soñut sax ti di len soñu ndax xamna ne def ngeen li ñaan man ak li ngeen mo wut to ko dem ci liggey bi da nga xamne ñepp woné nañ ci seen yitt woné ci seen taxaway woné ci seen passif waye nak yene gi mu leen ko yene ndax xamne nim ko waxe rek lepp lu bax rek yeen la ko gëna yene ci jëmum motax bu soñon kenn ku ci ne lu ci way defon rek na xamne day door tambulat ndax ndigalu serigne touba kat lu mujju rek moy ndigal la te li nak mo fi mujju ci ndigalu serigne bi kon serigne bi neen xamna ne li ñaan man ak li ngeen moon lepp def ngeen ko kon sante na bu baax waye nak ki ngeen di jëfël tek na ci bëtam kon la li ci kanam mi ngi soññan ñep ku ci jëfoon nak na nga xamne yaangi door mel ku door tambul wat ta xamne lu jëk na suñu borom da la ko fay Seydou Touba da la ko fay waye li ci kanam itam lu ci way defoon nak na ci defal lu ko upp ngir xamne liggey bi liggey bu yaatu lo bo xane nim ko wax ri yimu fenn ta kéréw ba mi tax xéro ci loxom yu teddé dafa waxone liggey bi bu mu laal suuf kon lool nañ xamne amanatu la ci yoon wépp nañ xamne liggey bi kon bu mu laal suuf melne ni ñepp dégg nañ ko non waye kon nañ ñi ngi soññal ñepp ngir xamne jëf ci mom le serigne bi waxon rek bokku na ci njariñi addiya dana fekk fu dara nekkul mu defa dara dana fekk fu dara nekk mu baril ko waye dana fekk fu lu bari nekk mu barkel ko kon serigne bi ne mi ngi soññi ñepp ci bis bi nga xamne ci lañ jublu ci di ñaan ñu ag ja jam te dugg ci bismillahir rahmanir day ci ak tawfiq day ci ngeerum Seydou Touba wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayyasminillahu inda jawli iblis iznadaytuhu biya wali nafali ghayrillahu qablu findari bi ahli badin al-usud kadri allahumma salli على محمد